asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér-gu-yaram ñu ngi ñëpp du am mbokk mu doon laaj ci luy setal xëtër pomo bis xëtër bi yi nga xam ne su ko nit ki jëfandikoo mën na koo setal. waaw yooyu de yu bari la te moom it cër la boo xam ne bu am solo ci doomu aadama surtout ci wàllu nooy am na ci solo trop ñu bëri ñu ngi am jafe-jafe ci wàllu nooy te boo ko seetee tawat yi laal foofu ci dana ci bokk wala ñi am jafe ci wàllu sëqat boo ko seetee tawat yi laal foofu ci lay bokk ba tax na cër la boo xam ne moom itam lii daal cër yi da koy dab léegoo-léeg ay tawat dab ko léegoo-léeg ay taq-taq ne ci ba li mu war a def du ko def yooyu nag sabab bi nag bëri na bu ci njëkk ñi ko moytuloo ni mooy li ñuy maq di muy ñi loolu mag gi daan wax kimi xaw ma am nañ ñu ko gaaw ñi maq di muy daal ñooñu loolu daan leen dal lool andi leen jafe-jafe yu doy waar moo tax ñu de ko moytuloo waxuma dara waaye gënut ci wér-gu-yaram li ci tegu it mooy fi ñuy dëkk it toujours nit ki fi muy dëkkuwaay it léeg-léeg saxaar si waaw te loolu daanaka fu mu ne daj na daanaka dëkkuwaay yu bëri surtout taax yi machine yeeg wata yeeg yi mel noonu di tàkk 24/24 yi jaxase ci jaww ji li nit ñi nooyi ngelaw li yooyu day dem ba moom itam indi jafe-jafe foofu ñenn ñi da nga gis ñoom jafe-jafe ci wàllu nooyi te dara yóbbuwuloon ko lu mooy tilim yooyu ñuy nooyi fuñ toll fu ñuy ne ñenn ñi fu ñu ne ñàkk a set gum ñàkk a set loolu it mën na leen di yóbbee léegi jafe-jafe yooyu ba taq-taq yooyu indi ay jafe-jafe yu doy waar ci wàllu wér-gu-yaram su ko defee nag loolu sax mën naa bañ a am sax ci xëtër boobu même mën na dem ba bëtam sax yàqu ko ndax gis nga doon nañ fi wax koo xam ne ci gannaaw maanaam produit yi mu doon liggéey produit chimique yooyu rek moo mujjoon sax yàq bët yu noonu kon gis nga loolu rawatina ba ci xëtër bi noonu da koy def loolu mën na koy indi moo tax ñu di ko moytuloo mën na def yenn xeeti jafe-jafe nelaw yu bëree ngi nii daanaka boo ko seetee loolu dana boobu xatar boobu tilimaay yooyu mën na koo yóbbee ci bàggee ci nelaw jafe-jafe nooy lay am ba du mën a nelaw ñenn ñi bopp yi métti sax leen di indi ba ñoom ñenn ñi si xeeti soj yi nga sa girib yi yëg bakkan yi senn fiñ toll loolu daan leen ko def ñenn ñi tawat yi ma wax noonu tawat yi laal pneumonie bronchite ak yeneen yi ci gën a bëri yooyu ci gën a ba ci asma yi sax loolu mën na koy def ñenn ñi mën a dem ba même nii deret ji doxee sax am jafe-jafe ba lu bare bare lu ci mel di ci fay ñenn ñi daal jafe-jafe sax ba àgg seen tension di yéeg te dara dafa ko lu mooy jafe-jafe saxaar soosu ñuy nooyi wala ñuy maq di moyi noonu yóbbee leen lu mel noonu ñenn ñi sax mën na yóbbee leen ci lu garaaw a garaaw yenn xeeti crise yoo xam ne ak fat yooyu mën na ko de ñenn ñi loo mën a yóbbu sax ba nga gis ñu mel ne ku gaaw a màggat gaaw màggat te dara dafa ko lu mooy jafe-jafe yooyu di feeñ ci moom ñenn ñi gis nga ko sax da ngay gis wala ñuy maq seen bëñ ñi maq muy da nga gis seen bëñ yi mujj gi ni may mel loolu ni may mel loolu ci biir sax lu ko raw dana gis lu mel noonu ñenn ñit saxaar yi mën leen indi sax jafe-jafe bu doy waar ci wàllu
tawat yi laal put wala sax ba ci yi laal oesophage boobu mooy raakool boobu jëm ci mbaq ba ci pancréas ba ci sax rein yi loolu nag ba ci ñenn ñi sax man leen di yóbbee sax ba ci tawat suukar yi dabaati noonu di leen dab wala ñu àgg sax ñàkk appétit dootuñ mën a lekk ndax yaramam bi yim war a jot mënatu koy jot ndax fatt boobu nga xam ne léegi moom la salte yi fatt xetaram boobu loolu yëpp mën na cee feeñ kon gis nga ko yëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa dal nit ki ci jógee ci pama boobu nga xam ne mooy xetar boobu nga xam ne daa tilim fatt te li ko def benn fi mu dëkk wala lu may jëfandikoo wala fi ñuy dundee loolu mën a koy def su boobaa nag ba tey loolu ku ko bëggee dina am nooy dundee mooy day moytu nag lu ma wax jule saxaar yi surtout yi ñuy jëfandikoo noonu mu moytu ko bañ koy ëppal yu mel ni ndawal yu bari it lekk ndawal gu bari loolu it na koy moytu ndax loolu mën na def jafe-jafe foofu toog rek ba tey doo yëngu it noonu na koy moytu it yi ñuy jëfandikoo yi xeeñ yu ëpp yi loolu it wala saxaar yu ëpp cuuraay yi yooyu yëpp ñu jëfandikoo loolu it na koy moytu ndax yu yëpp day indi gàllankoor wala yenn produit chimique yi moo xam lu muy liggéey loo xam ne day am loolu moo xam nettoyé la wala mbay la ko def ci mbay mi yu mel noonu ak yeneen xeeti liggéey yi nga xam ne day ànd ak loolu nag moytu yooyu yëpp soo ko defee daal tey jëfandikoo yi ñu bëgg a wax yàlla mën na ko defal tawfiix li ci gën a gën nag mooy muy naan ndox naan lu doy ndax ak yaram yëpp sax lu ma tawat yi ci gën a bëree bëri su nit ki naan ndox lu doy mën naa dem ba li ci gën a bëri doo ko jafe-jafe bi du àgg foofu wala du ko yëg kon nay naan ndox lu doy ndax ñun gis nga ndox daanaka da ngay toog ba mar loolu waaye li gënoon daanaka ñaari waxtu wala ñeenti wax yu ne mu naan kaasu ndox loolu mën na koy dimbali ci lu baree bari loo xam ne salte yi day génn jaaree xeeti fruit yi it wala mu ngi ko jëfandikoo surtout lu mel ne ananas dafa dee jus di ko naan lu ko gën ci wet googu moom itam ci wàllu setal xëtër boobu moom itam bare ba ci carotte jus carotte bi mu di ko defar moom itam di ko naan baax na trop ci loolu ci dënn yooyu nga xam ne wala xëtër yooyu nga xam ne te day fatt te ay tooke wala ay saxaar yi di ko def loolu it bu koy jëfandikoo moom itam mën na koy dimbale lu bare ba ci naana bi sax gis naana jël ci ay xob yu yem rek di ko waxal ndox mu sotti ko ci mu itam di ko naan surtout mu boole ko meew di ko naan baax na trop loolu mën na koy dimbale ba ci jinjar surtout jinjar bi nag lu ko gën moom itam ci wet googu setal loolu moo xam jus la koy def di ko naan wala sax mu di ko yëy ba tey baax na trop laaj bi it noonu surtout laaj bi ñu doon wax ak lem tuccal benn kemb laaj boole ko kuddu lem di ko jël suba gi ak su ngoonee balaa mooy tëdd moo tax ko jëfandikoo loolu itam baax na ci trop ba ci soble bi sax moo tax da koy boole ci li mooy lekk di ko jëfandikoo moom itam suñu borom mën na ko cee defal tawfiix ba jafe-jafe yooyu yëpp loolu ko mën na koy bu dee ci garab yi surtout lu ñuy wax xewar wala xewar moom baax na trop su koy baxal la muy def baxal ndox ba mu baax mu sotti ko ci xol di ko naan par kaas suba ak ngoon lu ko gën ci foofu moom yu bëri jafe-jafe yu bari bu koy def suñu borom na nga cee defal tawfiix ba ci dori xobi dori ngeen dëkk xobam yooyu mu itam su ko amee moom it tàngal ndox sotti ko ci mu itam di ko jëfandikoo baax na ci lool da koy seral bokk na ci ñi nga xam ne da koy seral am na garab bu ñuy wax taba boo ko gisee mu am doom yi mel ni guru xobam yooyu moom itam baax na lool ci wàllu xob yu ngand lay am ci xob yu yem rek
baxal ko léegi di ko naan lu ko ci gën moom itam bariwul. am na tabanaani lu ñuy wax tabanaani moom itam xobam yi baax na lool surtout xob yooyu di wadd waaw xob yooyu di wadd yu woow yooyu mun dajale ko léegi di ko naan tàngal ndox def ci wala mu baxal ko bu baxee mu tegg rek di ko naan lu ko gën moom itam ci loolu jafe-jafe xetar yooyu moom itam da koy sax ba ci citronnelle am na loolu ñuy wax citronnelle moom itam baax na trop ñax googu di mel ni limon moom itam baax na loolu ba ci limon bi surtout boo xëyee nga jël kaasu ndox rek paccal ci benn limon xëcc paccal ko ci léegi naan ko su wateel loolu itam lu ko gën ci foofu moom itam baax na lool bokk na ci nga xam ne day setal wàllu xatar boobu kon gis nga ko yii yëpp ay tegtal la yoo xam ne ak yeneen sax xëy na yu bari yoo xam ne yëguñu waaye ci lu jege rek yi su ko nit ki jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba mën naa setal po moom boobu xatar boobu te yi ci gën a bëri sax ni da nga ko yëg fekk du daal lu may fatt loolu rek la ba ci laydur bii sax ngay gis laydur bii ñi naandaloo nii waaye suba da nga koy tàngal doo ko naan ci sedd bi da nga koy def comme ataaya rek waaw di ko naan lu baax la trop ci wàllu poma boobu xadara boobu incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah